sëñ Xaadim laa àndal ànd naa koog sama rakk yëpp ànd naa koog sama jëwriñ yëpp ñu ci ëpp ñoo nekk nii sama ginnaaw dañoo ñëwoon rek waaw indi seen ndigal loo joxe kenn waruñu cee ëpp kenn waruñu cee man ndax li nu doon yéen bu dul woon ak yéen Mbàkke sunu ndong tax suuf lépp yéen ndigal li ngeen joxe moom la ñu woon nañu ñëw indi sunu barkeelu ñu dem ñëwaat na nga ñaanal nu weesu ko lii nu fi indi xeeb nanu ko bu nu sañoon ce alhamdulilah jërëjëf Mbacke jërëjëf waaw moom day ani sëñ bi nga sant bu baax Momar ñëwal juróom fukki million mbooloo mi nag ba nga joxe ndigal la ñëpp ñëw baatin nag ci tege nag xam naa ne ndax lu bari ñëwaat waaw te xam naa ne kenn du des fenn ñëppay ñëw waaw ñëppay ñëw maa ngi ubbi sama dënn rek. am tawfeex da nga ñëw de. ma ne ko am tawfeex. ku am tawfeex di nga ñëw. jërëjëf Cheikh nag bi may ñëwee. daf ma ne boo demee na nga ma yóbbul sama siyaar. wax na ma ko ba. waaw waaye nee na ma bi ma ko dee damay yóbbu addiya ji daf ma ne boo yeggee. na nga ma ko joxal sama siyaar. ma joxeel ko Mbàkke. la nga ma waxoon la nga ma waxoon ca laa ne. ni ma da nga maa ne woon jeexalal sa doole takk fa Serigne Cheikh. Mbàkke loolu laay def ndigal la nga ma joxoon ca laa ne. waaw jërëjëf. sama jotaay bi ak sëñ Saliou ak Béthio ñun ñett képp lay wax nga dëgg ndeysaan jërëjëf ñu ngi ñaan mu yàgg fi tëwër ñaanalal Serigne Cheikh mu yàgg fi tëwër rek moom koy fayal ngeen ma sama aajo alhamdulilah cey alhamdulilah jërëjëf ne sëñ Béthio nag bisam ba ba sub démb la woon ba sub suba te cantam googu ñuy wax 17 avril daa dellu si mooy bis ba mu dajeeg Serigne Saliou te daan ko màggal danaa ko màggal Madinatu Salaam jënd naa samay nag ak samay gëlëm danaa fa jàng alxuraan danaa fa jàng xasida waaw wax naa ko sëñ Cheikh ba mu jox ma ci digal waaw doon jullit di taalibe rek taalibe Sëñ Tuubaa képp nan doon jullit loolu rek lañ ñu digal rek nan yor it jikkoy taalibe jërëjëf nan jikko yi ñu am ñun ñëpp kenn bëgg jërëjëf Mbacke nan bàyyi jikko yëpp te yor jikkoy taalibe jërëjëf